asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo li ci gën a fës nag ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mooy ay température yoo xam dana wàcc ci yu baax ci yenn gox réew mi rawatina diggu réew mi jëm ba boori ba Saloum loolee nag guddi gi la jàpp ba set bi bu ñëwee ba ci diggu bëccëg gi nag dana tàng sax lool ci biir dëkk bi rawatina nag boori penku ak ci bëri ba gànnaar mbokk yi bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite moo ñuy wan asamaan soo xam ne dana wéy di dana leer bu baax ci réew mi dana am tuuti niir nag yuy doxantu ci yenn gox yi réew mi bu ñu xoolee ci guddi tey gi lee jëm nag ba lëg ci suba ñu ngi xaarandi ay niir yoo xam dana am ci boori Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou waaye ca boori bëj gànnaar boori diggu réew mi foofee asamaan su leer lañ fay nemmeeku ci guddi tey gi lee dana am tuuti niir ba léegi ci côte Sénégal bi nag jëm ba boori bëj gànnaar mbokk yi ngelaw liy jógee bëj gànnaar nag dana fi desandil feexaay bi pour bañ a wax seddaay waaye tamit température yi dana dalee ci fukki degré ak juróom-ñett ca Kaffrine jëm ba fukki degré juróom-ñeent jëm ba ñaar fukki degré ci diggante diggu réew mi jëm ba boori bëj Saloum ak sow maanaam Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca boori Bakel ñi des ci dëkk bi température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak benn jëm ba ñaar fukki degré ak ñeent muy température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori Ndakaaru jëm ba boori Matam mbokk yi ëllëg ci àllarba bi asamaan su dal lay doon jant bi nag moo fi gën a fës ba tax na sax température yi dana wéy di kawe ci biir réew mi ñi ngi séntu fanweeri degré ak ñett ba juróom ñaar ci boori bëj Saloum waaye tamit ca Diourbel Fatick Kaolack jàpp boori Linguère jëm ba boori Ndar ak Podor température yi gën a kawe ñi ngi koy séntu ca boori Louga Matam ak boori Kaffrine fanweeri degré ak juróom-ñett ba juróom-ñeent ak ñeent fukki degré muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca boori Bakel jàpp Tambacounda mbokk yi ci sow dëkk bi rawatina ca Ndakaaru jëm boori Thiès foofee température yi dana dal li ko waral nag mooy ngelaw li jógee géej moo fay desandi ba tax na ñu ngi fay séntu fanweeri degré ak ñaar mbokk yi ci tënk ñu ngi wéy di am ngelaw luy jógee ba gànnaar loolee nag dana fi desandil seddaay wala péex ci gox yu bëri ci réew mi comme ni ñu ko gisee ci léegi rek ci tàmbali gi ci diggu réew mi ak boori bëj Saloum dafay température guddi gi dana fa wàcc bu baax bu nemee ba diggu bëccëg nag température yi dana kawe rawatina boori penku ak ci diggu réew mi danañ am ñeent fukki degré muy température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori Tamba ak boori Bakel mbokk yi li ma doon xibaar yi di leen jox di daje ëllëg ci yeneen xibaar météo mën ngeen wéy nag di ñu topp ci Facebook ci X waaye tam ci Instagram YouTube ak www.nasim.sn dig daje mbokk yi ba léegi ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf